say njaay Cheikh Modou Moustapha Fall mu Seexi Abdoulaye Ba jantu ba leeral jannatulaay bëgg a wax fi ay jikkoom borom Ndar Fall mooy doomi Saalum ak Kajoor sutub Damel kay genn góor di doom ci Maam Faati ko bar Kawlax la feeñ jamono Modou Abdoulaye Fall ba mu jotee loolee digal loote naa murit digal jël xam-xamam booleeg alal di ko ca def ba am ngërëm ñëpp di ñaan ngir mu matal yéeneem ba jote nee ni naal diggante muy mujjug digal wàcc na Faal am na ngërëm borom Ndar Faal surtout soxna say njaay Cheikh Modou Moustapha Fall mu Seexi Abdoulaye Ba jantu ba leeral jannatulaay bëgg a wax daan ànd di ñëw fii di indi addiya fii ba bés mu ne ma Saliou ma ne ko Fall mu ne ma Cheikh musuma lekkal dërëm lu mu mës a am jox na ma ko lu mu mës a rafet la jox na ma ko lu mu mës a yaakaar na lu rëy la jox na ma ko masta denc dara ci sama dund li moom kon Fall mbooloo moom ñoo day soit ak tey ndax jaayante gi moom du leen mukk ci kàddu sëñ laaj nii nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Modou mii di say taalibe ndax te Cheikh Ibra Fall ngir la jëriñu si dara ta ak taalibe moo fi jëriñ di say doom di say taalibe ñoo am liggéey bii mooy ànd ko seen way jur yi soxna maam seen ñoom gannaaw bu ñu bàyyi ko ci soxna Jaxat soxna maam seen ngi nii soxna jaaraay ngi nii day way jur si ñoom ne na ñoo andi lii ne na di ñaan nga ñaanal leen ndax seen yéene ak seen mébét ëpp na lii waaye ñu ngi lay ñaanal di sàkk nga ñaanal leen ndax lu nu la jëfal rek xeeb nañ ko bëgg nañ saa su ne dina jëfal jëf joo xamante ne nii du kawe lay doon waaye am na ni yéene ji nag waaye doon na di nekk bu fi te noo ngi ñaan nga ñaanal ñu ndax kat fii nga toog ak bu ñu fi mujjee la seen ndigal la sëriñ bi toog fii Badara yi ñu taxaw mu ne ma Saliou ma ne Fall mu ne ma ñëwal nii ma ñëw ba jege ko mu ne ma Saliou ma ne ko Fall mu ne ma Jibril da léegi fi wàcc yéen a ngi nii toog maa ngi leen ànd jóge Ndar Fall mu ne Jibril fii nag wàcc léegi daal na Cheikh Bintou mi yàlla gërëm na ko yéen bi gërëm na ko suñu laay gërëm na ko gërëm naa ko ba at ma del sela nelaw kon li la doon annoncé Cheikh Ibra Fall nag dama ne woon Fall sama jébbalu as gor a ko man ndax lu métti métti naan maa ko xool noo ko waxoon noo ngi nii noo ko waxoon noo ngi nii noo ngi lay doon lay dégg suñu bopp àdduna ak àllaaxira di sàkku nga ñaanal ñu ndax say taalibe rek lañ soxna Njaxal ma ca kër ga ak ku tantam yii sëñ Modou mii ak sëñ Blaat mii ak dong yii jur daa ngi Fall ñaanal leen nee na ñoo ngi lay ñaanal barke Serigne Fall li nga bëgg a liggéey yëpp nga matale ko ni nga ko bëgg ndax sëriñ bi kat daana wax ne sëñ Cheikh lu mu rafet la jox na ma ko lu mu baax la jox na ma ko lu mu am jox na ma ko te loolu xam naa ci dara man loolu sama foofu du ma ci dugg ndax yàlla moo doy seere ci nit ku yàlla mënoo seere ci nit su ma taxawee fii ñu ànd bu yàgg na loolu waxit la ndax lu àdduna xam la dégg nga kon ñaanal leen ndax mas na maa wax damaa mas a tukki ca Kébémer mooy def loo gëstu ci Cheikh Ibrahima Fall ma tukki leen Kébémer am ku ma wax soxla ma ne ko soxla sa de mënuma ko ba mu yàgg sax ma ne man lu may wax nii ab taalibe di delloo ab laaj ma ne lamp yaa màggat wool ma sëriñ bi mu woo sëriñ bi mu ne ma luy sa bëgg ma ne ko nangam lañ ma sax ci yow laa ci yaakaar
sëñ bi ne toj téléphone bi si foofu laa ko ma saa ma ne ko faa ma ne ma xàcc leen boo xàccee maay dóor te laa tàggoo dem dóor dana toog ànd da ko yàlla boole jàng ba am fukki at ak juróom-ñaar la dox ñeenti weer ñooñu ne Fall kon dong yaa ngi nii ñëpp bi ñu ñaan saa borom yàggal la barke maam Serigne Fall ci Modou la yàlla na ko yàlla fayal amin amin ñu ko seet bu baax Fall sëñ bi neen asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu bu baax di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu tedd bii ak jëf gi di nuyu njabootu Serigne Cheikh Fall Mbawar bii njabootam gi fi teew yëpp ci waajuru sëñ Cheikh mi nga mu ngi leen di nuyu ci seen taxawaay bu rafet bii dañ jaajëfal bu baax nee na bu loolu jàng mu ngi nuyu dong yi ñu àndoon yëpp ci jëf bii nga xam ne Serigne Modou nii ak Serigne Abdou Lahad nii ñoo ko doon taxawu ànd ak dongo yi Serigne bi nee na mu ngi leen sant bu baax nee na maa ngi leen sant bu baax ci jëf bii ndax kër Cheikh Ibrahima Fall lii mooy sunu alal Cheikh Ibrahima ak taalibe mooy alalam jëfit mooy alalam loolu rek la ñuy nawe noonu la ñuy fonke it kon nag ñoo ngi ñaan ci barke borom bis bii maam Seynabou Ndiaye ak maam Diarra Bousso suñu borom faj seeni aajo bu baax amiin guddal seeni fan wéral seeni kër barke Cheikh Modou Lahi moom mi nga xam ne moom la ñuy taxawul liggéey bii te ñu ànd ko mboolem njabootam gi yëpp sëriñ bi nee na mu ngi leen sant ci turu njaboot sëñ Modou Lahi yëpp ndax teraanga du fi waay indi rek njaboot sëñ Modou Lahi nga ko fi indil kon nag nee na gannaaw loolu ñu mën a wut mu santal leen mbooloo mi mu mën a laa wut ci santal leen mbooloo mi ak njaboot bi jërë ngeen jëf nee nañ ko téye na ngeen déwén amiin sa borom nangu jëf yi boole ko jëf yi nga xam ne da koo gërëm jërë ngeen jëf suñu at bi moom allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam jërë ngeen jëf te yàgg ko teg sa loxo nee sëñ bi daa bëgg wax ne cérémonie bi 9h fu mu fekk waay nga ñëw bu cérémonie bi jàllee nga dellu ngeen dellu ciy sëy mën a wéyal bis fa ngeen nekk jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Fall yàlla na ko yàgg defi nii yàgg la ko defi nii nga waxe ko nii ñu dégg ko nii ñu defe ko nii ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp